tey moom journée bi doxul quoi daan naa xëy di déglu ay information di ko yóbbu koñ ba tey gisuma kenn ko toog waxtaan ñaari nit a ngi xaaral ma xool nii lu ñuy wax. ñaani waxtaan soo leen rombee soo mënee nuyoo yegg si nga nuyoo waaye soo ko mënul demal bul déglu kon du fi nu roog dañ kumpa dinaa la xamal ñoom ñoo fi bare waaye li ma jaaxal doo leen xàmmee soo leen doon xàmmee di nga leen moytu ñoom ñoo sonal waa àdduna bee ràññeel ma leen ba ma xam leen ràññeel ma leen ba ma gis leen ràññeel ma leen ba ma xam leen su ma leen xamoon suñ toogee du ma wax man mënuma leen a xàmmee looloo ma sonal Oumar Thiam mënuma leen a ràññee looloo ma la jël mënuma leen a xàmmee looloo ma sonal Pape Son Diop mënuma leen a ràññee looloo ma la jël dañu ko mën dañu ko mën waaw bëggoon déglu seen waxtaan mais na fekkee ñaari bëgg jëmu toog di wax woowuñu la woowaanuñu la nga bëgg a ñëw sali sa grain de sel pour la ma dem quoi. demal kay demal kay doo fi toogati. soo demul looy def waaw bëggoon xam ne ngeen wax rek. léegi pour lan léegi soo xamee léegi fan la yóbbu bu yóbbu ko wax ko feneen rek. ah yow local métier métier quoi doo kese laa mooy loolu nga nekkee ci dëkk bi doo kese. lu am ki jël yóbbu aw ma liggéey aw ma kay aw ma kay. dañ dem fa. allez xoogal kon léegi. bu yóbbu na nga def ci xëy jëm ut góor ndax kii jëmul kanam boo yóbbu su day bàyyi toog yóbbu xoogal dégg nga ñoo ngi dem. tey journée bi doxul tey amul benn information bu mu yóbbu koñ bi benn information dan naa xëy suba di déglu ay du mat ay 20 waxtaan di ko yóbbu rek mais tey tamit liggéey tamit noonu la te saa mu dox yenn saa yi dox